waaw man de suñu waa kër ceeb gerteex lañ togg. Ceebu gerteex moom bëgg naa ko moom. Ceebu gerteex fet del ak ñebe ak yoxos ak paañ bëgg naa ko wër na yàlla. Même ceebu jën bu xonk bu am jën yu mag bëgg naa ko. Même domada bu saf sap am yéetu dijj ak bulet bëgg naa ko. Mbaxalu puuj paaj bu am biiru xar yu baax bëgg naa ko wër na yàlla. Ak yaasa yaasa bu wang ñu def ci jën yu mag soble bi ñu tracé ko tracé yu dijj def ci kaani sadam bu waw koŋ bëgg naa ko. Même ceeb bu weex bu am bëgëj ak suul ak nokos nga xam ne suul bi dañ koy suul ci digg bool bi nga koy seen xooñ bi mel ni lu oore noonu loolu bëgg naa ko lool wër na yàlla. Maa fa yàpp na bu tigadege bi far mooy tigadege wolofu bugu bi bu mali bi bamako bi yii boobu bëgg naa ko wër na yàlla. Même misiw bëgg naa ko wala mbaxalu taatu mbote bu saf sap bëgg naa ko eño bu ndaw maa la wax loolu. Même laaxu law ba yooyu ak ceebu ngénte it bëgg naa ko lool ak ceebu dëju kilifa boo xam ne nag sëllu wu ndaw la ñuy rey jël ko noonu orne ko ki nen boobu it bëgg naa ko lool wër na yàlla. Man na daanaka daal li may bañ moom xam naa ne même sombi sax sombi buñ ci defee golor yaa bi ba mu saf sap bay tëmb nga sànni say dogu bëër kooku it bëgg naa ko. Même ruy it moom xam naa ne ruy boo xam ne day ànd ak diw ñor ak diw tiiri loolu it bëgg naa ko lool. Li may bañ daal xam naa ne même ngalax gi pëppangin gi waa ngalax pëppangin gi léeg-léeg ñu sànni ci ay région yu sew yu saf sap kooku it bëgg naa ko. Firiir it bëgg naa ko firiir mooy jëni xonk yooyu te dijj tey jógee poor waaw. Même ruti ñambi xam nga ñambi ak sullu ku ma ànd rek da koy dëgëral loolu it bëgg naa ko lool. La ruti ñambi pirji nag laa wax ñambi pirji bëgg naa ko de wër na yàlla maa la wax loolu ah. Même yaa sa lakk jën bii c' est bon bii nga def ci tuufa jiwaale bii def ci yéet kooku it bëgg naa ko lool wër na yàlla ah. Même akara bëgg naa ko bu fekkee am na sos kaane bu sap mooy waa jooju américain yi rayon so kaaneem ngay jël sadam defe naa moom la nga tayal ko ci roboor yi rek def ci soosu soble boo xam ne day doore loolu ñuy wax pëppa ñëm wax pëppa ngay log par benn rek bëgg naa ko de maa la ko wax. Même ñebe kese bii nii nga def ci biiru nag fekk nga kii ko carbonate biiru nag bi bàyyi ko ba mu sekki ba mbug laat beeg yëpp set ñebe noonu vitamine la kooku defe naa docteur yaa ngi koy wax vitamine Z kooku bëgg naa ko wër na yàlla bëgg naa ko. Même mburok ton bii waxuma ton pot yi mooy jayu 4 mètre bi mbërëg bi defe naa boobu nga dëbb ko wal ko ba mu baax def ci toq cholestérol diw bi boobu it bëgg naa ko lool. Mburu mu tàng jën mburu 16h 4h la defe naa ngay tay rek raax rek maa la wax lool loolu it bëgg naa ko lool. Même yooyu tubaab yi def sax tamaate noonu te di ko jaxasee genre kii yooyu jamboin la tuddati bëgg waaw koy bonenees bëgg naa boobu it de moom daal daanaka moom yàpp mbaam sax bëgg naa ko mais biñ teg ci giryaas bi lay bañ rek yooyu yëpp bëgg naa ko noonu la demee jaa ngeen jëf.